jigéen ci lislaam ginnaaw fi mu fekk jigéen ak ni mu ci taxawee ba mu dañ fi li mu tëral ngir ñoom gën a yéeme ci sàmm leen wormaal leen ak taxawu leen tey tëkku képp koo xam ne wormaalu leen mbaa nga leen di fowe jox leen nit kem daraja ak góor ñi ci wareef yi ak àq yi ci waxi yàlla ji mu wax ni góor ñi ñooy kilifa ci kaw jigéen ñi ci ngëneelu yàlla ci diggante ñee ak ñii kon sàmm jigéen ñi farata la ci bépp góor bu di kilifa te làq leen ci ginnaaw góor ñi ngir kenn wala dara bañ leen a lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci jigéenam te man maa gën ci samay jigéen jigéen ju nekk mu wutal ko góor gu ko war a wattu yiir ko di ko taxaw ci pakki àdduna yi diis ci ndoddu jigéen lool ba tey jëkkër mbaa mag te góor gu nekk mu kallaf yaay sa sàmm bopp ci loraange yi te jàppe ko muy lu sàkkare warmaal léppam bëggul kenn ku ko fowe bëggul itam muy fowe boppam def ko it muy yaay di jabar muy ñaari wareef yi gën a diis ci àdduna matal ko rek war naa doy yitte ci bépp jigéen yii yëpp nag di la soxna jaara jàng jàpp ko te jëfe ko ci anam nga mu ware ci topp ndigali borom këram ak sàmm ak njabootam yor leen yar leen ci lislaam nekk niñ ko defele woon lenn ci jikkoom ak meloom soxna jaariyatullah ci ak sell akuk sàmm di ab julit bu di doomi julit nangu seere ni amul jenn yàlla ju mooy allah seere na it ne muhammad ndawul yàlla ndawlum jox bataaxal boo xam ne dafa ñeel nit ak jinne nangu te jàpp ni lislaam rekk mooy diine gëm téere asamaan yépp te nangu ni alxuraan a leen wuutu gëm dogal te di ko rafetlu gëm malaaka yi ak lépp lu aju ci ngëm nangoo julli nangoo woon a joxe asaka ndeem war na ci alalam nangu woon a woor nangu woon ni aji war na ko aw yoon soxna jaariyatullah doonoon asgor di doomi asgor di ko sàmm ragal yàlla gëm yàlla di ko jaamu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di topp sunnaam bëgg ab sëriñam di wéy ci ndigalam fonk ay bokkam te nawloo leen di ab julit buy jëfee ak njulitam di asgor su gore di doomi soxna su soxna di ab jàngalekat buy jàngale di boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam di boroom alxuraan ci bind ak wattu doon ku nangu te mën a muñ doon ku yaru te daa yare doon ku ñeme ak njaboot te di leen taxaw doon jigéen ju maanu ci bépp anam ku daan dund lislaam la waxees na ni mos la faat waxtu mukk mosula julli te jàppul mosula julli itam te deful yi ko war yépp ak yi mu warloo ci werd baaxoo woon na di woor koor yi nga xam ne taamu nañ ko ci at mi ak i koor yum tegoo woon na itam di jàng téereb Dalaa'ilul Xariyati bu imaam Jasuuli di téere buñ taamu te mu fees dell ay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li am daal mooy ay waxtoom ci jàng alxuraan ak tariko la dëkke woon mbaa julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal ci gàttal mooy waajuru bu jigéen wu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim te aji bind ji yàlla nee na suuf su nangu dana génne kemam ci ndigalul boroomam muy li wolof naan kéwal du tëb doom ji bëtt kon daal lool rekk doy na jikko aku tagg ndax bàyyi doom ju mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ci ak sell akuk sàmm akuk wéetal yàlla jox ko léppam mu xam xàmme di xamle nangul lislaam yaru lool boole ci di yare jigéen ju ko amee làmboo mboolem jikko yiñ taamu te soxna jaariyatullahi mi jikko yi la yore woon